بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ki nga xam ne moom mooy wax ci vidéo bi dégg ngeen ko, nee na sëriñam la ko jaral, la ko yàlla jaral jaralu ko benn jaam. jaam nag boo ko waxee dafa ëmb ñu bari, dafa ëmb yonente yi, ëmb na malaaka yi, ëmb na saxaabatul kiram, ëmb na taabi'uun yi, ëmb na mboolee mi salafu saalix, ëmb na mboolee mi nit ñu baax ñi. nee na jaam yooyu yëpp sëriñam la ko yàlla jaralu ko ñooñu. loolu nag wax ji dafa làmboo tuutil mboolee mi jaam yooyu ñu tudd, jël sëriñam teg ko seeni kaw. moo tax wax yu jara def ay leeral la, jara def ay taxaw seetlu. am na wax joo xam ne wax naa ko ba noppi, mooy Sëriñ Tuubaa la ko boroom jaral mosu koo jaral benn jaam. man maa ko wax naa ko nag ba noppi, te it duma ci dellu gannaaw. lu ma ci fekk rek na ma ci fekk, waaye Sëriñ Tuubaa la ko boroom jaral mosu koo jaral benn jaam. loolu wax ju rëy la, wax ju rëy la, waaye Sëriñ Tuubaa jaral na ma ko. lu njëkk mooy faaw ñu xam benn mbir, mooy sëriñam boobu am nañu ko gën, loolu yàlla moo ko wax ci alquran, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci xadiis. sëriñam boobu ko gën mooy yonente yi. yàlla bu mu tuddee yonente yépp dafa ne wa kullan faddalna ala alaalamin. mboolem yonente yi ñu tudd leen ñoo gën ci mbindaafoon yi, ñoo gën ci ñëpp, ñoo gën ci nit ak jinne. tayib te sëriñam du yonente comme yonente yi, mboolem yonente yi ñoo gën sëriñam. ñaareel bi mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo gën sëriñam, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko wax ci alquran ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, yow yaa gën ñëpp. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci xadis ne ana sayyidu waladi aadam, maay sangu doomu aadama yi. ni ki doon sëriñam boobu malaaka yi ñoo ko gën. ngëneel bu ko malaaka yi gën mooy dafa bokk ci ponk imaan gëm malaaka yi, dafa bokk ci ponk imaan gëm malaaka yi. comme sëriñam boobu dafa bokk ci lu mu war a gëm mooy gëm malaaka yi, comme malaaka yi ñoo gën sëriñam. ñaareel bi mooy malaaka yi duñu bàkkaar, lu yàlla digle moom la ñuy def, lu mu tere moom la ñuy bàyyi. laa ya'suuna allaha ma amarahum wa yaf'aluuna ma yu'maruun. malaaka yi duñu mooy yàlla, te lu mu digle rek la ñuy def. te laa shakka ni mbindeef bu dul mooy yàlla moo gën mbindeef bi nga xam ne day mooy yàlla. tayib comme ni ko yenn boroom xam-xam yi nuñ ko waxee, comme loolu benn muqaddima. sëriñam saxaaba yi ñoo ko gën, mooy ñi nga xam ni yonente bi moo leen jàngal, ñu jàngee ci suufu keppaaru yonente bi, ñu dajak yonente bi gëm ko faatu ci lislaam, ñoo ko gën. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xayru naasi qarni thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum. ñu gën ci jullit ñi mooy sama génération, mooy ñi ma dundal, saxaabatul kiram, Abu Bakar, Umar, Usmaan, Ali, Talha, Zubayr, Abu Ubayr, Abdurahman ibnu Awf, Saad ibnu Abi Waqaas, Saïd ibnu Zayd. ñii ñoo gën sëriñam ak mboolee mi saxaaba yi, ak mboolee mi saxaaba yu des ñoo gën sëriñam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne xayru naasi qarni. taabi'uun yi ñoo gën sëriñam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xayru naasi qarni thumma alladina yalunahum. ñu gën ci jullit ñi moom mooy saxaaba yi, topp ci ñoom mooy taabi'uun yi, ña saxaaba yi jàngal ñoo gën sëriñam. ñoom Saïd ibnu Jubayr, ñoom Ikrima, ñoom Mujahid, ñoom Saïd ibnu Musayyib, ñoom Ataa, ñoo gën sëriñam. ak mboolem mi taabi'uun yi, saxaaba yi jàngal
ñi nga xam ne daje nañ ak saxaaba gëm ko faatu ci lislaam ñoo gën sëriñam ndax yonente bi moo ne summa alladina yalunahum ña taabi'u di jàngal maanaam nongo saxaaba yi ñañu jàngal ñañu dajal ñu nekk ay jullit ñoo gën sëriñam ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne summa alladina yalunahum mu namm ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñu topp ci taabi'u tayib comme lii benn muqaddima la pour lu ñuy wax ci kanam mën a leer comme la chaque ni ñii ñoo gën sëriñam comme ñii ñoo ko gën ca yàlla ñaareel bi wax mu wax ni sëriñam lu ko yàlla jaralu ko benn mbindeef loolu tamit lu koy weddi moom mooy alquran ak sunna ak li nga xam ne moom mooy waaqi bu dee ci yonente yi ñaata yonente yoo xamante ni ñoo dund ay jafe-jafe yàlla jaral leen ko ba ñenn ñi da leen a rey ku ci mel ni Yaxya Zakariya ak Shuayya yàlla wax na ko ci alquran afa kullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusakum istakbartum fa fariqan kadabtum wa fariqan taqtuluun bu fekkee ab yonente dikkal na leen jóge ci yàlla ci loo xam daa wuteeg seen bànneexu bakkan ngeen weddi leen wala ngeen rey leen comme yonente ya ñu rey ngir yàlla la leen yàlla jaralu ko sëriñam ndax sëriñam amul benn yoon fu ñu bind ni jàmbaarloo na xeex na wala dóorante na te ñee dañoo tuur seen deret ndax yàlla Yusuf alayhi salaam dañ ko tëj ndax yàlla moo ko jaral bëgg a mucc ci fitna yi jigéen bëgg a jaamu yàlla bañ a mooy yàlla moo tax mu ñaan ñu tëj ko kaso ñu tëj ko ay ñaata ay at yu ëpp yaakaar naa yi ñu tëj sëriñam wala ñu jàpp sëriñam comme mu ngi noonu Shuaybu yàlla da koo nattu yàlla moo ko jaral mu am nattu feebar boo xam ne feebar yi at la yoo xam ni dem nañ wala ayub ay feebar at yoo xamante ni mu dund métit dund naqar Yunus yàlla moo taxoon mu daal di jën bi daal di koy wan mu daal di nekk ci biiru jën bi ay at comme bu ñu tudd ay misaal ci ay yonente yoo xamante ni la leen yàlla jaral moo raw foofu la ko sëriñam jaral loolu du jeex Ibrahim yàlla moo ko jaral mu ñëw fekk ab buur bu am doole boo xam ne kenn sañu fa wax leneen lu wuuteeg yàlla mu ñëw daal di moxoñe yàlla yi ñu daan jaamu yépp jël jaasi bi wékk ko ci kaw yàlla bu mag bi ñu laaj ko mu ne laaj leen bu fekkee dañuy wax ñu jël ko sànni ko ci sawara ndimbalu yàlla moom moo ko fekk foofu Ibrahim loolu yàlla moo ko jaral Moussa yàlla moo ko jaral mu jàmbaarloog Firawna bi nga xamante ni pouvoir am amul kenn ku ko mus a am ci àdduna mu ñamee jàmbaarloo ak Firawna wax Firawna loo xam ne kenn sañu koo wax Firawna moo ëpp doole fuuf tubaab yi tax ñu jël sëriñ bi di ko teg ci mboole mi mindaafóoli Firawna pouvoir mu amoon tubaab bi am ko woon tubaab bi jàmbaarloo sëriñ bi am ko Firawna daal di Moussa daal di jàmbaarloo ki nga xamante ni moom mooy Firawna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moom moo tax moo ko jaraloon moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee Makka mbedd yi nga xam ne fa la daan jaar ñoom Ummu Jamil ak Abu Lahab di fa sànni ay dëj di fa sànni luy lore mu koy jam di ko gaañ yàlla moo ko jaraloon mu dem Taif ñu boole ko ak ay dof ak i xale ñu koy sànni ay xeer ba deretam tuuru yàlla moo ko jaraloon xare Uhud ñu damm bëñam toj ay oomam yàlla moo ko jaraloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla moo ko jaraloon mu bàyyi dëkk bi nga xamante ni fa la xam fa la miin fa la bëgg mu génn fa gàddaay ko ak la fa nekk dem Madina Aboubacar Siddiq ba mu duggee ci lislaam saxaaba yi yàlla moo ko jaraloon mu taxaw dem ci kaaba gi di woote ñu dóor ko ba mu xam loolu riwaaya taarix yi dañ koy nettali Ibnu Mas'ud yàlla moo ko jaraloon Abu Jahl def ko lu mu koy def daal dagg ay noppam Ammaar ibnu Yaasir yàlla moo ko jaraloon mu dugg ci lislaam gëm ko ñu ne ko weddil mu bañ mu taxaw ñu tëral papaam ak yaayam rey leen ci kanamam muy xool yàlla moo ko jaraloon loolu Xabbaab ibnu Arat ab tëgg la yàlla moo ko jaraloon ñu fekk ko fa muy tëgg mu gëm yàlla dëgër ci ñu ne ko weddil mu bañ ñu fekk ko fa muy tëgg mu yor ab bool bu tàng di ko tëgg bu tàng jër xonk ci ak sawar ñu jël ko daal di koy teg ci lexam ba deru lex bi daal di topp bool bi kooku yàlla moo ko jaraloon loolu Bilaal ibnu Rabaax yàlla moo ko jaraloon
ci naaj bu tàng jër, ñëpp xam nañu Makka naaj ba nu mu tàngee, ñu koy dëri di ko diri ci dëru Makka yi, di ko diri ci suufu Makka si ak nu mu kiiwee ak nu mu tàngee, yaram bi di xolleeku, ñu boole ko xale yi ñu koy diri ci mbedd mi, jël xeeru Makka bu diis bu tàng jër teg ko ci kawam naan ko weddil mu naan ahadun ahad. Kooku yàlla moo ko jaraloon. waaw ndax sëriñam lii yëpp may wax nii la ñuy daj ak la sëriñam daj, wax leen ma ban moo gën a metti. te ñii yàlla moo leen jaraloon loolu. sëriñam dara tuuruwul, jamuñu ko dóoruñu ko, dara dalu ko. yàlla moo jaral imaamul Buxaari, yàlla moo ko jaral mu def ay jéego sonn ci xam-xam, tukki dox fu nekk ngir segg xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu dajale ko ci benn téere boo xamante ni tey lu bari ci ay jaamu yàlla buñ ko soxlaa dañuy dellu ci saxiixul imaamul Buxaari. Muslim yàlla moo ko jaraloon moom it mu gàddaay dem fu nekk ngir dajale xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba kii nii di wax ci vidéo bi tey am nay jaamu yàlla yu muy def, xadiis yooyu ci Buxaari la nekk ak Muslim, foofu lañ koy fekk. moo jaral ñi def jéego yooyu dem. Imaam Malik yàlla moo ko jaraloon tey mu bind ab Muwatta boo xam ni da cee dajale ay xadiis yoo xamante ni dafa aju suñuy jaamu yàlla ba tey mu am mazhab. ñun Sénégal ñu dellu ci mazhabam ba sëriñam bii muy wax ni du ko yàlla jaralu ko kenn. Imaam Malik la doon dellu ci ay ahkaam fiqhiya, ci fa muy jëlee jaamu yàlla ak i fiq. Tirmisi yi noonu, imaam Ahmad noonu, nga xamante ni moom yàlla moo ko jaraloon défendre yàlla ak défendre alquraanu yàlla bi, moo ko jaraloon ñu tëj ko ay ati at, sonal ko ndax rek taxaw ci position ni yàlla waxam la du lu ñu sàkk. ak mboolee mi borom yi xam-xam, su ma koy wax du ma fi jógee comme du jeex. ko wax ji wax la joo xamante ni du wax ju dëgër, képp nag koo xam ne dafa bëgg jël am mbindeef teg ko ci yonente yeeg saxaaba yi ñi nga xam ne ñoo gën ci xeet bi, loolu moom duñ ko noppiwaale, dañuy taxaw leeral ko mu leer nañ ci li nga xamante ni moom mooy bopp nit ñi. comme ni ñu ko xamee noonu, xam ni wax ji du wax ju dëgër. ña defal yàlla, am na ñu defal yàlla la raw fuuf. waaw sëriñam lu ñu nett rek mooy jàmbaarlu tubaab yi ci loo xam ne nag histoire sax bind ko, ci loo xam ne ña bind histoire sax yu si bëri dañ koo weddi. ci ñoo xam ni ña bind histoire lu ci bëri binduñu ko, dañ koo weddi. lu ci bëri ay géwal ñoo ko nettali, du loo xam dañ koy fondé. waaye ñun lu ñuy wax nii ci alquran la nekk ak sunna ak ci lu borom xam-xam yi dëppoo. waaw comme sëriñam ña ko gën bëri nañ, ña liggéeyal yàlla la raw. loolu du jeex, loo xamante ni ñooñu lañ liggéeyal ak yàlla mun nañ ko misaalee géej, la muy wax la sëriñam liggéey ak yàlla mun nañ ko misaalee ab puso rek, ab puso boo xam ni dañ ko samp ci géej, loolu di ci tooy, mun nañ ko misaale, wala sax mën na bañ a àgg foofu, waaw ko wax ji du wax ju dëgër, du wax ju wër, ab wax la boo xam ne bu ñuy delloo la. wallahu aalam, sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.